Facebook la. ah. Facebook. Facebook. waaw Facebook. ak Instagram. Instagram. du noonu. Instagram. waaw kay nag Tamsir yu mag yaa ngi nii nag ku nekk di xool sa morom laajuma kenn laa laaju kenn dama ne nga téye toogaat leen Assane kaay ñëwal ñu mel ne ay buubu laajuma kenn noppitoo dangay jaay pin waaye maa la gën a pin maa la gën a topp yow jaay leen dangay fa ne man xale la man nekkuma xale nekkuma man ma mag sa ndey ma mag. ñu fekk la fi nga xamante ne moom mooy fief Lac de Guiers 2 Binta yow supporter nga war a. Ah, supporter là, fan laa et tout. Maintenant, comme si j'en suis partie de la famille. Mame Diarra wàcc nga. waa. Mame Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li farees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li farees. Chérie, j'ai dit tu as beaucoup de charisme. J'ai dit faut pas venir me coller. Je ne suis pas ta petite, vous on vous connaît. Bébé, Doudou, j'ai dit tu as beaucoup de charisme. J'ai dit faut pas venir me coller. Je ne suis pas ta petite, tu savais comme jamais. Ooy baal ma rek dootuma ko defati benn yoon ay kon la sama yaay yaakaar ay yéen baal leen ma rek dootuma amati ko Gorong Mbaye de ay waay Papa Mbaye maanaam école tijji élèves yi ku ñëw da ngay jaay sa monom neex kenn du li jënti kenn da ngay gis ñu fas seen kanam yi ñàngalu mais bu kenn bul faale kenn bu ñëwee ñëpp di la jaay neex bul di kenn ñaaw lii laal la bañal dugub soo suukar ñaaw moo ko moom. ñaaw lii laal la xale yi léegi dañoo gaaw a màgg de yow kay xanaa sa doom war na am 2 ans. yow ati dañoo gaaw de pourtant amul 2 ans nag léegi am na 3 ans. moom kañ naa yi dañoo gaaw te. ku la yee heure bi yow. looy dëgg sa ndey de man duma kooku de. dañu xam koo ci téye doxaan ko doxaanu militaire bu dëgër bii daay mun a la kon Thiès daa am lu ñu fi doxaanee. doxaan fii Thiès dafa am ñuy doxaanee xam nga yow doxaanu étudiant ngay doxaan tak say feer ñëw naan ko bon c'est-à-dire parce que mbaam mi fii la juddoo fee la mbaam mi jëfati ko. Mame Diarra wàcc nga. waa. Mame Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li farees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li farees. Billahi boo ko jëliwul ma fasel. bàq nga jaar. na njaak ñëw. nam mu ca yebbu ca ku la ci ba max nga jël. par exemple. damaa sonn ay dama dee. C'est comme ça. waaw. Mame Diarra wàcc nga. waa. Mame Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li farees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li farees. Boo loo say sa lii tay baay. Touch my shin. Yeah. Lot of girls tuition. Yeah. Lot of girls shaking bro. Yeah. Lot of girls some packing ano. Yeah. Lot of girls a papa faking gas motherfucking baby. Yeah. That girl is the bumper style stack. may ma. xam nga yow lan laa bëgg nga xam ko def ko ci sa bopp bi mooy que say bal dafa jeex. waxoo dëgg. yow instant bi ay bal perdu nga yor. ay maa ngi rappel mooy sa sap. ay billaay boo dof dof la ba rappel moo bi dal la. ay waay bu ma la ko dóoree di nga ma woo. yow ma. Christian
Elle est idéalement située. Je vais vous construire une maison de rêve. Arrêtez de parler à mon mari comme si je n'étais pas là. Anna, vous pouvez m'appeler Madame Gray. Mam Diarra wàcc nga. waa. Mam Diarra surtout ñii niñ na de loo ci diw nii. li parees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li parees. Ndeye Mathia Ndiaye jàngoog moo dégg de. non yow doo dem tonton Diop. mais wax ba xam nga ni temps yi yaa téye bës bi. waaw yow loolu ñu ngi koy wax. yow de àdduna yow la ñuy waxtaanee fi mu toll nii. waaye non ndax xam nga léeg-léeg moromu nit ñu ne Ndiaye Diatta Ndiaye si ne ko ca benn ma Pathé Gueye Ndiaye man leen puusal bokk ma foofa ñu ne ngoom Yacine ma jaxu ngoon xaram la benn ne caab man leen non du ma foofu. cum maa nga bokk ca jam Diallo jaaji Fall moo sax man de Fall ndene dem baag ndene ma la. yaa nangu da yombali dóor ñu ñaan fonkul muur yàllaay maye te tubarkàlla nag wërsëg du moromu jàmbaar bàyyi ki ngay takkal bàyyi ki ngay laso bàyyi ki ngay peinture wax amul foo toog teg ko table ronde di ko ceetaade di ko mbii fa foore di gor ay tànkam di jëw bàyyi ki ngay takkal jëw baaxul bàyyi ki ngay takkal di ko dépeese pièce par pièce mu jaral la nga dem ba di foncé teg ko ca pièce détachée ñaaw na di ko jaral sa xel bay bëgg xam nga ne Casamance lay xewee lii te yàlla suñ borom Casamance mooy am lu ne la Casamance lu ne ngay gis Casamance kilo xaj boo ko nii est-ce que lii de doy na waar sama tante da ngeen di dàq rek bu nekk ngeen di gis yéen bu ne ngeen dégloo nit ñi su ko ni kenn amatul jamu woo ndax yéen waaw maa ko def ça va yaa si jàpp yaa moom Modou dafa waa fii ba yow xanaa séeréer nga ay waay sama yow bu may dee ba loo dala mënu ma di la fenn dox loo ma nga bëgg maa def lewaat encore doublage ko jàmbur fukki dërëm chocolat juróom bon juróom saucisson d'or à petit pois loolu noo ko mën a booleeg mbur yow it kira xale yi mu ci wax di daa mel ni la coxaas di ma coxaas da leen neex doo ma xaw a bàyyi tuuti rek di ngeen def ma def bër ay waaye sonn naa ci wax di de waaw ok il faut ma bër bu ma jaa fukki dërëm juróom bër bu bëri baaxul si yaram baaxul bu may dee ba loo waay yow nakari nga deret de loo bu ma dangaa nakari deret de ay waay lu sooy sama nakari deret su nakari deret nga suukar ko waay yow maa lu ko dara nit ñi rek dugal rentre je t'ai dit da xaaral ma expliqué la yow xanaa yaa moom na bagage yi dugg waaye dafa foofu muy sama avec ma copine foofoo ngi dagg avec ma copine foofoo ngi dagg avec ma copine waaw tu te fous de ma gueule fous de ma gueule hein oui sa bàyyi ma wax vas-y explique vas-y je t'explique xam nga këlaxu nga ma explique-toi bàyyi ma wax moi mais danga may bàyyi ma expliqué vas-y c'est quoi c'est quoi vas-y là maa ngi wax sama dox maintenant da ngay doxaan kan moo dox da ngay doxaan dans le mois du Ramadan toi tu me dis plein de choses yaay doxaan mooy loo seq ak moom sequma ak moom dara lii safara la yàlla ëllëg lii lay attee nii waaw ma dugg léegi wuy ma parce que toi tu te fous de ma gueule waaw jógal waaw wuy ma bàyyi ma wax bàyyi ma wax léegi bàyyi ma expliqué yi daal benn maire la woon bu doon jàng bëgg jàng xam-xam ñëw ci benn paaw bu jàng bu nekk ci koñ bi ñëw di paa bi di jàngal maire bi ba mu koy jàngal benn bis nag ba ca digg ba rek ndaw si jékki-jékki rek jël loxo bi rek ne ko saraax ci loxo bagage si paa bi ne ko waaw sëñ bi ko ma ne ko dama doon laaj njaaloo lu ci lislaam wax waaw addi na ko ñu bëri ñu ngi ciy werante waaye relation ñu bëri ñu ngi ciy werante waaye fecc yi léegi feccum showbiz gi góoreetul da ngay gis ay xam lii mooy fecc bi sëy ay xoolal lii fecc bi sëy ay xoolal ay waay nekk leen nit te bu jëkk ala sec nga xam te daal rek ni patax ni rotakin rël ñu xam ni kii góor ay fecc waaye léegi xoolal yii la gars yi jëm ay raas gis ay xoolal
nekk leen nit. defal nag kuy saw saw mel ni mi nekk Kër Touré saw mi doon jël rose saw man saw mel ku rey saw yàllaa ko rey moo xool ni mu ko neexee rek mu rey ko rek mu jël Mam Diarra wàcc nga. waa. Mam Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li parees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li parees. Mam Diarra wàcc nga. waa. Mam Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li parees. nga ni ma. yow chambre bi dootuma ci tëdd ak yow waaw da ngay wuti foo tëdd waaw yow da nga am feebaru biir xanaa biig ni nga fanaanoo man mel ni mété rek sama kaw rek xaw ma lu ma fanaanoo. sëy bi am na da ngay sëy waaye boo demee na nga toog 3 weer bu tëdd sa jëkkër. moom dangay caaxaan rek. waa mais yow sëñ bi noo tudd. sëñ Mbacke. foo dëkk. Touba. xanaa murit nga. Si vous dites ce qui n'est pas logique dans ce pays ou ce qui n'amène pas notre pays devant, moi tu ne peux pas me faire allumer aucune brin pour brûler mon pays. Si tu me donnes des multimilliards, tu ne peux pas me la tromper la lise. Parce que nous sommes des véritables. Nous sommes des véritables. Tubaarikàlla kay. loo bëggoon àllaaji. ah fexeel ba fettal ma ñetti nen. xottil ma muuru ne ko taay ci biir laal ca poobar rek dal am vinaigre nga laal ci mu tàdd loo ca xëpp nag ca soble doyul. boo xamul da ngay dem laajte day seet ku mel ni Oustaz Iran Ndaw. Iran Ndaw moom mooy kàngam. nga ne ma laaj kan ku mel ni Oustaz Iran Ndaw. Mam Diarra wàcc nga. waa. Mam Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li parees. nga ni ma. loo ci diw. li parees. You like it though? You gotta like it on a segment. loolu mooy la moom buuba. tey sa jëkkër bu la tooñee noo koy def. sama jëkkër tooñee. sama jëkkër bu ma tooñee. dama koy dóor di ko dóor yoo xamante ni. ñaaroo fële nga fekk ma fële léegi nu gisee léegi gaawal damay dem fële. xaw ma looy mel ne sàmmikatu nag nii gis nga kii fii mu toog du fi jóge maag moom kenn lañu duñu ñaar boo koy wax nag wax ko fii. foofa nga juumeeg sa musóor gu kawe du ngeen ñaar. kenn nga da ngaa juum kii ba may sëyeeg moom léeg-léeg mën ko yóot fatti neeg fooy ne. dama ne say wax day rafet munoo ñëw sama kër gi lu la neex waa Amore ay Amore bu ko defee moom tam day kontaan oh chéri yaa ngi may dégg chéri allo chéri yaa ngi may dégg gis nga parce que Nobel dafa am ñoom ñaar ku nekk da ngay sentir sa bopp. man ma lay may may ma sama baat man. mayeewu ma. doo maye buñ la mayee doo jël. ndiggali. yow ndigg la. doo dem yow nijaay sa dana consommé wul. ndiggali. sa leen am. moo la fi baax. yow amoo benn amoo ñaar. yow daal ñaata at yàlla. gis nga yow ñuy sëy mënoo fexe ba am doom yow nijaay sa dara consommé wul xam nga lu ma fi bàyyi. nga sol rob bi romb sa xarit yi ñu naan laay. grâce sa jabar bool na. déjà lii laay waxati man ban intérêt laa am sama xarit naan ma sa jabar nice na man li nga tax ma takk damay takk ko man mii ma naan non sama jabar nice. yaay taxal. damay xool. Bon, soxna si ça va. ça va bien. Bon, en fait soxna si ni ma gisee nii France laa jógee dama jógee France ñëw fii xaw ma fi dara quoi bon en fait dama jaar nii sànq traversé nii bi ma traversé nii exactement ma gis la rek sa hanche génn ah nga mool xam nga en fait
te ni ma la gisee nii yow da ngaa sonn gën gàttewul sonn naa xam nga en fait dama bëgg nag nga defal ma fii sa numéro téléphone bu ko defee sa fer yi ngay jaay sax ndeysaan boo ko takkee nii bay lëmbal naan ko di tas xam nga bu ko defee man yooyu damay faral di daaneel defal fii sa numéro téléphone xam naa li ma la wax après bu ko yow géwal nga war a géer ndax yow damay dégg gars yi naan da ngaa mën a wax man na xaw ma loo doon lan nga. ay waay du ma géwél du ma géer wax nga ko moo ñaan man italien laa ko mu ak Buenos Aires. naan ma lool naan ma bii mooy 3e fois ma lay fekk ci ay mariage sa morom rek kay takk jabar looy xaar pour takk ma ne ko waa mun si attends yow keroog daje nañ armeelu Yoff sax xarit moo gaañu mu ne waa ma ne ko ñu dajewaat armeelu Pikine sa morom moo gaañu waaw yow lan ngay xaar pour gaañu say morom rek. Ta grande sœur. Tu ne vois pas qu'elle n'est pas là. Tu es aveugle ou quoi? Ils sont en garde du corps. Pardon, donne-moi des ça. Je ne connais pas sa vie. Non, maman. Ok, je peux quand même